sëñ Pape naka la nit di liggéeyee ak yow pendant 15 ans 10 ans waxuma la oto mais pën a sax mënu ko am bëri pexe bu fës si bëtu nit ñi wéetal yàlla ba fees si xolu nit ñi moo ko gën que dans la vie vivre c'est lutter c'est faux moi je n'ai jamais été d'accord vivre c'est lutter ki ko wax loolu c'est faux xam naa dafa naan café gu bari rek pourquoi c'est faux c'est faux parce que une lutte peut être simple Pape alors une lutte peut être simple alors que la vie est loin d'être simple waaw sëñ Pape man yàlla dafa dogal bi ma juddoo ba nëga nii je mène une vie de souffrance maa ngi siy sant yàlla bu baax waaw une vie de souffrance mais nan nga def ak toutes ces difficultés yi nga traversé foofu. mais loolu say incha allah ñoom noo ko dundee. gëm ni yàlla mën na lépp ba mu des toroxal jàmmam. donc dans la vie il faut apprendre à souffrir parce que c'est dans la souffrance qu'on se carapace c'est dans la souffrance qu'on se surpasse c'est dans la souffrance qu'on dépasse ses limites alors que la vie j'ai l'habitude de dire dans la vie que dans la vie vivre c'est lutter c'est faux moi je n'ai jamais été d'accord vivre c'est lutter ki ko wax loolu c'est faux xam naa dafa naan café gu bari rek pourquoi c'est faux c'est faux parce que une lutte peut être simple Pape alors une lutte peut être simple alors que la vie est loin d'être simple vivre c'est combattre dans un combat tu donnes des coups on te donne des coups et tu en reçois. Alors si tu frappes moins vite et moins fort, on te met KO. La vie te met KO. Et quand la vie te met KO, il te sera extrêmement difficile de te relever. waaye su boobaa xoolal ñi la sopp yaakaar la nga bañ a tas seen yaakaar xool say noonu yi socc ba seen bañ weex ñu fas yéene nga torox loolu moo lay may courage nga jug man sama force moo doon gëm ni benn jour si sama nekk à l'université de Paris fi ma dëkkoon si benn foyer damay nekk en méditation man j'aime méditer parce que di méditer man ni namm njaboot wéttali ko yàllaa ko gën namm njaboot nekk bitim réew sa njaboot nekk Sénégal j'avais laissé mes épouses et mes enfants au Sénégal ma ni yàlla xamloo ma ni namm njaboot wéttali ko yàlla moo ko gën ñeewantal njaboot dénk leen yàllaa ko gën yàkkamti wóolu yàllaa ko gën loolu méditation moo ma ko may méditation moo ma ko may si laa gis ni ndekete àddina c'est pas une lutte c'est un combat la vie c'est un combat ba nga xam te ne chaque jour quand tu te lèves et que tu sors victorieux ou vainqueur d'un combat un autre combat beaucoup plus terrible et coriace se présente devant toi fan la nit di noppaloo wax ma ko les grands hommes se sont toujours reposés en changeant d'occupation loolu mooy seen repos maanaam je te donne un exemple yow sëñ Pape nga lire ce livre sonn au lieu nga dem tëdd di nelaw problème yi wër la nga tëdd di nelaw da ngay dem seetaan benn documentaire jox ma ci benn exemple maanaam nga lire ba sonn non l'exemple d'un grand homme Barack Obama j'aime beaucoup Barack Obama j'aime beaucoup Nelson Mandela mais lu la attiré ci Barack Obama mais Barack Obama c'est un être exceptionnel qui est en train d'irradier le peuple américain Obama dafa nekk di c'est un homme ba nga xamante ne si il a été construit par les épreuves par les aléas de la vie les soubresauts de la vie les effets extrêmement terribles de la vie il est parti quasiment de rien ndekete Martin Luther King ba mu naan j'ai fait un rêve un jour viendra I have a dream ndekete Barack Obama la doon joxoñ loxo sëñ Pape àddina ku fi bëgg nooflaay wala bànneex demal nga gasi sa kàmb sa sëgg xam ne yow sa heure day jot na doo fi noppalu doo fi am lu la neex. man am na lu ma marqué ci moom aussi Barack Obama bi mu wax ni mes discours les plus improvisés sont préparés à plus de 99%. dafa doon dama saan benn documentaire ci Barack Obama ci dundam quoi. mais nga xam ci ngay xam ni yàlla dooleem parce que ci mariage mixte ci la jógee. à l'époque aux États-Unis d'Amérique. y avait sax yenn dëkk yoo xam ne dañ doon tere loolu mariage mixte moom nanguwuñ ko woon mais xoolal yàlla dogal mu judd ci loolu mais après parcours bi mu am na benn élection bu mu def mu perte ko mu métti woon ci moom lool mais teewul mu continuer foofu mooy sens bi ma waxee mooy li Joe Biden li papaay Joe Biden waxoon Joe Biden rek ni ko Joe échouer c'est inévitable exactement mais abandonner c'est impardonnable xam nga yow sëñ Pape li tax ma fonk la waaw te dinaa ko seedeel waa Thiès yëpp mooy tu es dans l'entrepreneuriat te sëñ Pape yaa ma ko gën xam entrepreneuriat moom koo amul fit doylu woo doonoo jàmbaar ñeme woo épreuve ak difficulté mënoo tàmbalee ci dara wala ci lu ndaw libre ba mën a lutter contre les qu'en dira-t-on boo gëmee soo métier doo ci dugg gis nga sëñ Pape locomotive muy bopp saxaar c'est un wagon on est d'accord mais c'est un wagon mais pas comme les autres c'est-à-dire quand tu es comme tout le monde tu ne peux pas guider les gens il va falloir que tu es quand tu es comme tout le monde maanaam boo melee ni ñëpp
mënoo leen a yóbbu fenn wolof léegi bu ko sëñ Pape lu mu wax ku la sutul du la mën a may ker. kuy def li ñëpp di def yam fi ñëpp yam. yam fi ñëpp yam kuy def li ñëpp di def yam fi ñëpp yam. waaw ku la sutul aussi du la may ker. est-ce que xam nga ni bu ñëpp sonnee. waaw baisser les bras yow mi sonn ni ñoom mais nga surpassé wu def un effort exceptionnel excédentaire yow yàlla daf lay yéege ci kaw gars yi. foofu la àddina toll. koo koy leader bi. est-ce que xam nga ni le plus grand chantier actuellement dans le monde c'est soi-même. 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 Maanaam investir sur soi-même. Investir sur soi-même être vigilant par rapport à soi-même avoir une culture du leadership et de l'entrepreneuriat. gis nga seen papa nit ki gën a màgg tey ci àddina. waaw ki nga xam ne bu génnee ndiiraan. waaw mbumbaay topp ko. mas naa wéet ci dundam ba mel ni néew ci biir bàmmeelam. Cheikh Abdoulaye waxaatal loolu. nga ne ki gën a influence ci àddina bi. ci àddina bi waaw. ponkal mi nga xam ni bu génnee nit ñi topp ko ndiiraan topp ko mbumbaay topp ko. billahi mas naa wéet ci dundam mas naa wéet dans sa traversée du désert ba mel ni néew ci biir bàmmeelam. c'est excellent. mais waaw si solitude boobu. waaw ak traversée du désert boobu. ci lay apprendre maintenant des dispositions exceptionnelles qui vont le singulariser. xam nga Sénégal lu ñu yàq. mooy dañuy jaawale waaja ak ka waaj bay bëgg a dem. dañuy jaawale. waaja ak ka waaj bay bëgg a dem. xam nga dans la vie. waaw les grands hommes se soucient d'éthique les petits se soucient d'étiquette. c'est quoi la différence. léegi éthique ak étiquette du benn yow tey jii li nga ma gëne booy sangu doo ko summi. très clair. jikko la ñuy gëne nit. c'est-à-dire on ne peut pas être leader on ne peut pas être guide de sa génération si on n'est pas dans une dynamique d'empathie et de philanthropie. borom xol bu lëndëm soxor ñuul kukk yàlla du ko jiital ci kanamu askanam. empathie mooy lan. empathie mooy bëgg doomu aadama mooy philanthropie mooy bëgg nit ba doo ko gëmee jël sa énergie yépp concentré ko si lu ko jëmee kanam ak lu ko sauvé loolu mooy philanthropie loolu mooy empathie et c'est dans ce sillage-là que se trouve le leadership et le développement personnel. lii ma gis nga Obama pour jeexal ci Obama. waaw gis nga àddina bala ngay sàmm. waaw da ngay sàmm ba pare. bala ngay sàmm. da ngay sàmm. da ngay sàmm ba pare maanaam tu ne peux pas être leader en étant le dernier de ta classe. Tu ne peux pas être leader en n'ayant pas une hygiène de vie. Tu ne peux pas être leader en ayant peur. La peur, elle déstabilise. Le stress, il paralyse. La peur déstabilise, le stress paralyse. En développement personnel, dans le vocabulaire du leadership et du développement personnel, vous ne trouvez pas ces deux mots-là. Peur. La peur et le stress. Stress. Mais comment faire pour vaincre le stress aussi. ni nga koy vaincre waaw c'est ça le problème waaw. ñett ngi nii toute personne qui ne les a pas. Elle doit se décarcasser, vraiment tout, remuer ciel et terre, même s'il le faut, pour les avoir. Et une fois qu'il les ait eus, il va falloir qu'il les sauvegarde jusqu'au fin fond de sa conscience. Li ma bëgg a fa mooy l'indépendance, la liberté et la discrétion. lu la koy may. Indépendance li la koy mooy góorgóorlu ba bañ a wékku ci sa ndey ak sa baay di dund mooy nga daan sa doole. Cheikh Ibrahima Fall nee na lépp lu ñàkk di may rus naa ko ñaan suñu borom. jërëjëfati loolu mooy indépendance. C'est le fait de vivre à la sueur de son front. Un leader partage avec les autres ce qu'il aimerait avoir pour soi-même et laisse avec les autres ce qu'ils ont. C'est ça qui va te singulariser et c'est ça qui va t'exceptionnaliser. Vivre à la sueur de son front comme ni nga ko résumé. ba bokk ak ñoom li nga yor li ñu yor nga bàyyi ko ak moom. Deuxième bi. mooy liberté. Indépendance boobu sëñ Pape moo lay yóbbu ci liberté. C'est l'indépendance qui donne la liberté. Sans indépendance, il y a point de liberté. Tu sais, la liberté, c'est quoi? C'est s'appartenir à soi-même. C'est ne pas connaître, s'appartenir à soi-même. C'est-à-dire, dans son cœur, ne pas connaître de stress, ne pas connaître de peur, ne pas connaître de pression. Vous savez que la pression, elle inhibe le potentiel du leader. wax ko ci wolof. maanaam pression. pression day dofloo leader. maanaam leader mooy bopp saxaar wagon la comme wagon yëpp. mais bu yemoon nag ñëpp. du leen mën a yóbbu Ndakaaru gi. léegi nag kooku mooy leader. locomotive mooy leader. locomotive mooy un excellent niveau de développement personnel. Cheikh Abdoulaye lu ñuy reconnaître maanaam nan ngay xooli nit rek xam ne kii leader la. ñaari mbir. muy lan nee naa la on peut naître leader. comme on peut apprendre. maanaam mën nañu juddu nekk leader. mën nañu juddu. mais mën nekk leader comme mën nañu gane àddina. di xar sa tànk tubéy si di liggéey si nekk leader loolu c'est possible. et la majeure partie des grands hommes non seulement ils sont les leaders mais ils ont travaillé. dañ ko liggéey dañ boole ñaari. finalement la personne n'est plus un fleuve mais c'est un océan te géej xam nga fi mu commencé ak fi mu yem waaye xam nga fi mu commencé mais xamoo fi mu yem donc le leadership inné accompagné du leadership construit et vaincu
ça donne un océan de leadership. ci wolof. si wolof mooy nit ki da ngay judd nekk kilifa mais ginnaaw bi nga juddoo nekk kilifa parce que kilifteef dafay toppe xoolal mbàkke yi xoolal njigéen yi xoolal sisi yi xoolal maanaam baba yi et cetera. maanaam toutes les familles religieuses du Sénégal. mais ginnaaw bi ñu juddoo nag ADN boobu topp leen. de sur le plan généalogique maanaam doon nañ kilifa yàlla moo leen ko def. ndax kilifa mooy ki liifal. ki liifal. ki liifal. waaw kilifa mooy ki nga xam ni liif moo ko fal liif mooy low mooy jalla jalaahu azza kamal kooku mooy kilifa baat bi boo ko daggee daf lay jox kilifa mooy ki nga xam ni liif moo ko fal ki liif fal suñu borom moo tax dans la vie le leader doit avoir plusieurs vies là c'est une honte pour une personne d'avoir une seule vie nit war nga jombale sa bopp nekk ci benn biir kese la personne elle doit avoir une vie spirituelle et religieuse, une vie sportive, une vie professionnelle, une vie amicale et sociale, une vie professionnelle, une vie artistique, et etc. loolu nit ku ne war nga ko am. nit ku ne war nga ko am boo jógee ci vie bii rek plongé ci beneen par exemple moi wax la yow par exemple boo jógee fii boo jógee prestige yi nga xam ne fi la yàlla suñu borom affecté mais di nga génn jaar sa ay kër xarit mais laa gisoo ak ñoom dimanche nga dem jouer ndoo ak ñoom carte ànd ak ñoom gore dem football yi et cetera donc tu es sorti de la vie professionnelle et tu rentres dans la vie amicale et sociale guddi xaaju guddi la ñuy jël ay vitamines il est temps que les Africains s'approprient leur réalité culturelle et leurs références culturelles on a les meilleurs héros partout dans le monde suñu Serigne Touba mii suñu maam El Hadj Malick mii Tafsir Ahmad Baro Ndiéguène mii maam Limamou Laye sëñ Amady Ndak Seck kan moo leen am kenn amu leen mais est-ce que ñu ngi bénéficier wu si seen héritage comme ni si war a bénéficier wu la réponse est négative je suis désolé qu'est-ce qu'on en fait ku si nekk fa nga nekk yaa ngi ko xatal bëggoo kenn ñëw yaa ngi dégg jël nit ñi yamale seen dund ak projet de société yi ñu indi yamale ko si ay manifestations c'est pas ça c'est très clair donc il nous faut changer de comportement le véritable modèle de développement il est endogène et il est construit dans les réalités socioculturelles du milieu sëñ Pape tey waxtaan wi dafa doy kéemaan. looloo la boole ak góor gi. looloo ma boole ak góor gi ba noppi muy sama lépp bu daan dem conférence. Cheikh Abdoulaye Dieye. Cheikh Abdoulaye Dieye bu daan dem conférence sëñ Pape. fu mu mënti doon ci àddina bi je parle sous le contrôle de ses enfants et de ses petits enfants. wallahi al azim thème bi da ko daan jël woo ma ba ma ñëw mu ne ma Ablaye thème baa ngi noonu demal xalaatal ma su ma ñëwee defal ko restitution mu ne ma li nga ma si wax doy na ma sëkk. bu demee sa conférence ba loolu lay wax. Cheikh Abdoulaye Dieye. Cheikh Abdoulaye Dieye. moo la wóole woon noonu nii. moo wax na ma loo xam ne du ma ko wax si télé. billahi wal kitaabi wax na ma loo xam ne du ma ko wax si télé parce que nag du lépp la ñuy wax. le développement personnel. le développement personnel xam nga da nga ma posé question bu am solo. waaw nee nga ma comment entreprendre. waaw. suñu pap ku amul fit. waaw. amul fulla. waaw. amul fayda. waaw. gëmul xam-xam. mënul partir de zéro ou de rien. waaw. maanaam amul le goût de l'audace. waaw. amul le sens du risque. mënul entreprendre. yëpp ko amul mënul entreprendre. mënoo entreprendre. entreprendre ça commence par apprendre. par sëñ Pape. par apprendre. entreprendre commence par apprendre. déggoo ma de. entreprendre commence par apprendre. Si tu n'apprends pas, si tu n'es pas adepte du savoir, si tu n'es pas adepte du savoir entrepreneurial, tu ne peux pas être un bon entrepreneur. Si tu n'es pas libre, si tu n'es pas ouvert, si tu n'as pas un sens humain et relationnel à se développer, si tu n'aimes pas le travail en équipe, si tu n'es pas ouvert, si tu n'as pas le sens de l'écoute, si tu n'es pas empathique et philanthrope, tu ne peux pas apprendre. mais loolu la yàlla waxoon yonent bi sax law kunta fazzan ghalizan qalbi lan faddu min hawlik. boo doon tëju wala nga sévère wala ngay ñàngal sa kanam gars yi duñ ñëw. loolu la ko ils se seront détournés de toi. ils se seront détournés de toi. njiit. wallahi al azim nee naa la sànq Sénégal dañuy jaawale waaja ak waaj bay bëgg a dem. yow tey jii dem nga màkk ñëw nga man musuma dem màkk du ñu bett man chaque année ma waaj gunge gars yi ba angaar ba. dëgg la de. gunge gars yi ba angaar ba sëñ bi ñëw. waaw mënumaa yóbbu kenn màkk. mais yow mi demaat ñëw dem 19 fois. waaw mais sëñ bi ku la neex yóbbu ko màkk ku ànd ak yow màkk du réer du jaaxle. kon bu ñu jaawalee waaja ak ka waaj bay bëgg a dem waaja mooy le leader waaja mooy l'entrepreneur. entreprendre ça commence par apprendre quand tu maanaam boo amul fit. est-ce que xam nga ni sama wéjuru jigéen tey. bis bu liggéeyoon sama kër baay sonn fa lool. te man aw ma fit sëñ Pape liggéey ba du ma si jot.
gars yi dañ naan seen ndey liggéey na ko seen ndey liggéey ndey mais ça ne suffit pas. loolu dayul. kuddu gii tax nga jot si mais mooy fit. lu tax leader war a am fit. Pape man fi bi ma yàlla dimbali na bi ma ganee àddina ba nëgë ni li ma jotoo am akas néew donte amaguma dara j'en suis à mes débuts. wala yàlla seetlu na ko ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. mais bëri na lu ma réalisé fit moo ma ko may. fit man boo génne woon gaynde si mbedd mi ñeme naa ko ruux. man fit moo lay may loolu. man Ablaye Dieye fit il faut nga am fit. entreprendre sëñ Pape ça commence par apprendre. àddina noonu la vie d'un homme d'un grand homme elle est saccadée par un ensemble d'épreuves. parce que Imam Ghazali def ni plus le but est noble et élevé nombreuses en sont les étapes et les obstacles difficiles. nit ki kéem la nga bëgg. waaw na mu amee maanaa. te am solo te baax te rëy. jaar-jaar ya noonu lay bare jafe-jafe yi metti lool. y a pas un saint peureux. y a pas un saint envahi par le stress. y a pas un saint qui ne contienne pas la pression. yàlla du yónni yambar. wala yi. wallahi al azim tapet amu fa. seen kuréel tapet amu fa. est-ce que xam nga ni yàlla musul yónni am yambar wala ko ragal. entreprendre ça commence par l'acquisition de la connaissance. entreprendre c'est apprendre. Dans le passé pour être riche et respecté qu'est-ce qu'il fallait? Il fallait beaucoup de terre, beaucoup d'enfants, beaucoup d'épouses, beaucoup de greniers remplis, etc. C'est ça qui symbolisait le positionnement social de la personne dans la société à laquelle il appartenait, elle appartenait. loolu moo doon mandargaal dayooy doomu aadama. en ce 21e siècle. loolu wondi na. wax la lu xew léegi. xam-xam. Le savoir donne l'avoir, l'avoir nous mène au pouvoir. Le savoir donne l'avoir, l'avoir nous mène au pouvoir. Je te donne un exemple. Youssou Ndour. Savoir artistique, super étoile. Beaucoup de concerts. Participation à de grands événements. Avoir beaucoup de milliards. L'industrie du futur. IGFM, King FM, RFM, etc. Mais c'est ces milliards-là, fait que ma si boole. dëgg la de. léegi nag xam-xam moo xew. waaw xam-xam moo xew sëñ Pape. te demain ça a commencé il faut des réseaux il faut appartenir à des réseaux utiles te on est en phase transitoire mu ngi mel ni nga jógee fii bëgg a dem fii il faut nga yéeg fii lañ toll maanaam il faut et le savoir et des réseaux da ngay am xam-xam ba noppi bokk ci ay kuréel yu am maanaa yu am fayda. maanaam fañ jëm ko amul xam-xam bokkoo. ku amul xam-xam wala xamuñu la bokkoo. ñaar yooyu. Dans la société dans laquelle nous évoluons aujourd'hui en ce 21e siècle celui qui n'a pas le savoir celui qui n'a pas des réseaux qui n'appartient pas à des réseaux utiles mais xamuñu la doo compter tu es un sous-homme un sous-individu. xam-xam am na solo. xam-xam mooy lépp xam-xam mooy tabax àddina. moom la arab bi waxoon ni xam-xam ay fekk ku kenn tegul fenn mu yëkkati ko ba ca kaw. Seydi Hadji Malick wax na ko. réer fekk ku ñëpp tegoon ca kaw moo ci ko ba ci suuf. sa maam El Hadj Ahmad Baro Ndiéguène bi mu jógee Saloum ñëw Thiès dani damay wuti loo xam ni su ma si nee niig sama loxo àddina dina defaru yomal xiyaam dina defaru ñu ni ko loolu lan la Ndiéguène mu ni mooy xam-xam. maa la ko wax. maam Alaaji. maam El Hadj Ahmad Baro Ndiéguène. muy jur maam Alaaji moo waxoon loolu. moo waxoon loolu. damay wuti loo xam ni damay gàddaay dafa gàddaay. waaw dans des conditions extrêmement difficiles. ni maa ngi dem. bàyyi ndey bàyyi nguur bàyyi bàyyi mbokk bàyyi alal bàyyi suuf bàyyi nguur daal di jaar fi mu jaar ba ni mu accès Tëngéej def fa 20 ans mais destination finale la mooy Kër Mamélage ñu ni ko looy wuti mu ni nit da ngay xam li ngay dundee damay gàddaay wuti loo xam ni bu ma si tegee sama loxo àddina dina defaru yomal xiyaam dina defaru ñu ni ko loolu la lan Ndiéguène Mamas mu ni mooy xam-xam. gis nga sëñ Pape. bâtiment bii ñu nekk nii. bu piliers yi dëgërul woon poto yi. ak fondation bi est-ce que dina fi mën a nekk. loolu mooy xam-xam moo téye àddina. le bâtiment de ce bas monde est construit sur les piliers de la science et du savoir. te demain on est en phase transitoire il faut appartenir à des réseaux. yenn saa ay dossier di nelaw des fois tu as un dossier que tu dois traiter. qui dort dans le bureau d'une personne. qui a fait là-bas des années des mois etc. mais c'est un coup de fil d'une relation qui réveille le dossier là. et il est traité en urgence en catimini. donc je lance un appel à la jeunesse. amul taw budul sewet amul guddi gu bëddul set c'est pas amul taw budul sewet taw lu mu fort ak lu mu yàgg ak lu mu daaneel ay tabax si tekk lay mujj guddi loo fanaanoo xiif fanaanoo feebar fanaanoo wàccu fanaane mar bët dina ma sa set kon rikki waay bu robinet bi tëjee bu mu naan potit ndax robinet dina ubbiwaat nit da ngay tàmm am sa ngërëmal baay am sa ngërëmal yaay bayre mooy baay bu ree il faut la formation mooy xam-xam après la formation mais c'est la
Après la formation, c'est le fait d'aller chercher les papiers idoines. C'est la formalisation, les 3 F. Formation, formalisation, financement. Pour entreprendre, il faut les 3 F. La formation, la formalisation et le financement. Formation mooy lan ci wolof. Formation mooy tàggatu am xam-xam bi ñu doon wax sànq. Mais tu ne peux pas être entrepreneur si tu n'as rien dans la tête. Il faut avoir une tête bien faite pour entreprendre. C'est ça la formation. C'est-à-dire, et dans la formation, c'est un apprentissage. Aussi bien des connaissances établies de manière rationnelle, mais l'apprentissage de la vie. Il faut allier savoir-faire et savoir-être. Je marche sur la jambe du savoir-faire et sur l'autre jambe, c'est la jambe du savoir-être. Savoir-faire ci wolof. Savoir-faire mooy man-man mooy xarañte mooy xam-xam. Savoir-être mooy jikko ju rafet. Mais sëñ bi lu ne nit dina ko toroxaale ba mu des ñaari biir. Jikko ju baax ak xam-xam. Lu ne nit mën nañoo boole nit ak lu mu am. toroxal ko ba mu des ñaari mbir jikko ju rafet kenn du ko am di torox xam métier kenn du ko am di torox métier kenn du ko am di torox donc après avoir acquis la connaissance après m'être formalisé après avoir trouvé de bons financements maintenant le sens de l'audace le culte de l'innovation la culture de la qualité le sens du travail bien fait yaa ngi dégg la motivation optimale des RH. Parce que quand une personne n'est pas motivée, elle ne fait que émerger. Elle ne se surpasse pas, elle ne dépasse pas ses limites. Elle est là que pour émerger, pour qu'on n'ait pas d'excuses, pour ne pas lui donner son salaire. Quand la ressource humaine n'est pas motivée, elle fait semblant de travailler, mais elle ne travaille pas en réalité. C'est-à-dire, lorsqu'elle quittait son domicile au petit matin, elle a ouvert son réfrigérateur, y a placé son cœur. Elle est venue vide à l'entreprise. Parfaitement. Mais quand la personne elle est motivée, elle vient à l'entreprise avec son cœur, elle est entière, elle sourit, elle plaisante, elle partage ses connaissances. Nan nga koy motiver? Nan nga koy motiver de 2 manières. Une motivation d'abord symbolique et une motivation financière. Sëñ Pape njiit ña nga jiite gënoo leen ëppoo leen xam-xam manoo leen say maam gënul seeni maam gënoo faa yeewu gënoo faa baax gënoo faa yaru ëppoo fa xam-xam yàlla daf ni la cas si biir gaañ yi teg la si seen kanam rikki waaye séddal sa borom si ñi nga jiite et je parle de manière générale je parle du chef d'entreprise kon descends à la base ne cherche pas un escalier dérobé ne cherche pas je ne sais pas à exprimer une certaine hauteur qui n'est pas méritée. Tu ne dois pas te placer au-dessus des gens. Reste simple et courtois, comme l'a dit M. Kebambe dans sa célèbre lettre destinée à Abdoul. Et c'est ça la motivation symbolique. Moi, yëgal nit ñi yëg li ñuy yëg te di taxaw ci seeni soxla. Mooy motivation symbolique. Mooy motivation symbolique. Maanaam yow nit ñi yëg leen. Cette motivation symbolique là, elle est extrêmement importante. wax la lu wala fa koo yëg koo teral tëral ko koo toroxal toxal ko koo teral tëral ko koo toroxal toxal ko. dafa mel ni Mandela yoroon na jikko jooju. Mais bien sûr Nelson Mandela est-ce que xam nga ni mësul interrompre nit kuy wax ak moom. ah Nelson Mandela. waaw man j'étudie la vie des grands hommes man li ma yor ci ay téere qui traite de la vie des grands hommes xaw ma sax nu mu toll. Nelson Mandela il n'a jamais interrompu quelqu'un qui lui parle. Quand tu t'adressais à Nelson Mandela il avait un sens de l'écoute extrêmement développé. Sens de l'écoute lu am sens solo de l'écoute lu am solo la. Est-ce que xam nga ni Pape on n'interrompt pas une personne qui parle. ah maanaam nit ki ñëw di wax ak yow. nga di ko dof rek ko koy def. maa la ko wax parce que yaa ngi koy wan ni li ngay wax maa la ko gën a xam wala maa la gën a muus gëm sa bopp. c'est ça xam nga àddina bi. ñun on n'a pas besoin d'aller boire ailleurs. on a tout on a une eau douce de source qui peut vraiment nous servir de boisson. Très clair. Malheureusement léegi koo gis ci gi tubaab yi tali yi xatul kër yi xatul xol yee xat. yaa ngi woon ci motivation bi de. maa ngi si deuxième forme de motivation. waaw la motivation financière. sëñ Pape naka la nit di liggéeyee ak yow pendant 15 ans 10 ans waxuma la oto mais pën a sax mënu ko am. waaw léegi moom. liggéeyal la ba sonn. liggéeyal la ba sonn. ku ko gis yërëm ko ba tas ku ko gis yërëm ko. waaw yanu ay barre de fer wala mu toog sëñ bi ba am ay hémorroïde waxuma la oto mais pën a oto mënu ko am. Tu penses que ça c'est normal? Motivation financière, ça passe par l'établissement d'un certain nombre de primes, un salaire correct et décent, régulier et ponctuel. Ça fait quoi? Fait partir les virements le 22, le 25, pour que le 30 pile ou le 31 pile, que l'employé dispose de son salaire. Et qu'il a un esprit désembouteillé, allégé.
il va entamer un nouvel mois avec un nouvel état d'esprit. xel mu dalay liggéey. xel mu dal mooy liggéey sëñ bi mais il y a des gens qui ne payent pas qui ne motivent pas mais qui entretiennent la personne pour qu'elle ne meure pas. docteur yaa ngi wax lu yéem. dëgg la yow dañuy calculer say charges yu ba xam ni yow. sëñ bi 250 000 nga soxla si maanaam si mois bi bu ñu calculer sa lépp. dañ lay kii ba xam sa lépp nii. ñu muy 250 000 ñu tegal la sa benn 5 000 boo def wecce. fay la 255 000. mais on te promeut pas on t'entretient on te motive pas on ne fait que t'entretenir pour que tu ne meurs pas. C'est la raison pour laquelle il s'est établi ce qu'on appelle le burn-out, le turnover. yaa ngi dégg le nomadisme professionnel. Les gens ils te disent chef j'ai un deuil j'ai un décès c'est pas vrai c'est pour aller répondre à un entretien d'embauche. Très clair. xam nga communication elle est extrêmement importante. Sans la communication il y a aucune performance il y a aucune cohésion il y a aucune implication. Est-ce que tu sais que Pape les deux guerres mondiales on a déployé toute l'artillerie militaire internationale mais les deux guerres n'ont pas pris fin. C'est au moment où les acteurs les belligérants se sont décidés d'aller se retrouver autour d'une table. La table de communication, la table de dialogue, la table de négociation. Ils se sont regardés les yeux dans les yeux, ils se sont dit mais qu'est-ce que nous nous sommes fait en réalité? La réponse était négative. bay xeexante suñu biir lu ñu xew bay rayante nii bay destruire. mooy guerre mondiale yow. très bien guerre mondiale nga xam ne benn soldat bu jógee France dajeeg benn soldat bu jógee Angleterre nga xam ne xamante wuñu musuñu tase kenn musul def sa moroom dara directement personnellement daje rek boum qu'est-ce que nous nous sommes fait en réalité? La réponse était négative. Rien du tout. N'est-il pas venu le moment d'aller s'asseoir autour d'une table? La réponse était affirmative. Oui. Ils se sont installés autour d'une table, ils se sont parlé, ils se sont écoutés, ils se sont entendus, ils se sont compris, ils se sont pardonnés, ils se sont excusés, ils se sont serrés la main, ils sont passés à de meilleurs sentiments. ginnaaw communication. ginnaaw communication. wa shaawirum fil amr. Est-ce que xam nga ni dans nos maisons là on ne communique quasiment plus yow mën nga compter ñaata yoon ngay wax ak sa doom ci bis bi. wallaay alazim da ngay nekk sa soxna ngeen toog ci benn canapé. kii nekk Chine kii nekk États-Unis da ngeen bokk benn canapé. L'importance de la communication. L'importance de la communication. am naa sama benn xarit boo xam ne 21h day réquisitionner tous les téléphones portables de la maison teg ko ci kaw télé bi woo gars yi ni leen ñëw leen ñu toog waxtaan suñu biir. maa la ko wax. La communication elle est nourricière elle est vitale elle est fondamentale elle est extrêmement importante et il y a 3 types de communication dans une entreprise. La communication interne, la communication externe et la communication hybride. Communication interne, c'est le recrutement. C'est la formation, c'est l'information, c'est l'implication, c'est la négociation, c'est l'intégration, c'est la rémunération, c'est la motivation, c'est le partage de l'information. Parce que dans une entreprise où ça ne communique pas, les cœurs et les esprits étouffent. Parce que la nature a horreur du vide. maanaam wax ko ci wolof. maanaam entreprise boo xamante ne si duñu diisoo di waxtaan ak yooyu diisoo di waxtaan duñu nangam. waaw mais ku nekk da ngay créer sa information bopp te ba noppi climat bi day étouffé. mais Ablaye xanaa loolu doxo Yàlla wax Yonent bi ko waa shaawirum fil amr. day diisoo ak gars yi. Yàlla Yonent bi la ko wax moom. ci gën ñëpp mais Seydina Omar bu ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waxaan danaan ko ndax lii si yow la jóge wala si yàlla la jóge bu nee si yàlla mu ni indiscutable maanaam mënuñu ko discuter. mu ne ko ci man. si man mu ni ko am naa si xalaat. maanaam diisoo. chef d'entreprise boo ko wax sëñ boo def naa ñu taxal mais woyof jaam bu nekk yàlla bind na takk na buum ci sa baat doo ko gis jaam bu nekk yàlla takk na buum ci sa ndigg sëñ Pape boo woyofee wàcc ànd ak doomu aadama yi yàlla jël buum gi sa baat yëkkati. boo yëkkati sa bopp di kawelu di yoxante ko kenn mënu see dëkk. mën naa jug fii léegi taxaw yoxante ko mais may naa la 3 minutes pas mu wàcc. nit ki buy yëkkati boppam nag yàlla jàpp guum gi ci ndiggam xëcc ci suuf. bëri pexe. waaw. ba fës ci bëtu nit ñi wéetal yàlla ba fees ci xolu nit ñi moo ko gën. yaa ngi woon ci communication interne. maa ngi woon ci communication interne gis nga communication interne. waaw ça apaise le climat social de l'entreprise. waxtaan ak say employés. diisoo ak ñoom lu am solo. mais c'est pas une option c'est pas une alternative
c'est une urgence c'est un devoir. urgence urgence ba ci wuy jur sax di waxtaan ak say doom lool. mais fondamentalement dootuñu waxtaan ak xale yi am na leneen lu jël place waajur yi muy novelas yaa ngi dégg novelas ak film indo yi sa doom il est plus à l'aise devant la télé que d'être à tes côtés c'est pas normal. est-ce que xam nga ni maanaam sa doom ju la romb nii nga ni waa Abdou mi ak caayaam ji nga xam ni Cees yëpp xaj nañ si kër gi ànd ree ba daanu si canapé yi gis nga reetaan boobu mais c'est de l'or c'est du diamant dafa am ay hormones spéciales yuy jóge ci esprit bi di wàcc ci cerveau bi di ko raxas di ko rendre intelligent mais kaf boobu bu amul ak tooñante boobu ci kër yi mais xol yu naqadi xol yu lëndëm xoolal stress man nee naa leen stress feebaru tubaab la man du may stressé man stress man du may stressé man. waaw non docteur na dafa réussir lool. mais méditation. bonne heure nga koy def. il faut apprendre la nuit il faut apprendre le temps de s'écouter. nan la ñuy defee méditation. nan la ñuy defee méditation da ngay fay sa téléphone portable yor njàpp toog ci ruq ni bu ma fa kenn fekk bu dee guddi kenn du la fa sañ a fekk li tax maanaam naafila guddi yenn naafila yi ñu ne 4 rak'es continu non bu dee guddi ñaar parce que xam nañu kenn du la déranger mais bu dee bëccëg nag dañ naan la 4 continu parce que mën nga salaamaaleykum ñaar am gan gu lay xaar wala nii mais 4 continu moom kenn du la dox nga toog posé wu sa bopp ñetti question yi may kan du Modou Ndiaye de may kan du Pape Thioune réponse bi du Pape Thioune de réponse bi du Abdoulaye Idrissa Dièye de may kan mooy man lan laa wut si fii si àddina li ma fii wut si lan moo ma koy may di ma ko yombal lan moo ma koy xañ. ñetti questions yi loolu la. ñetti questions yi loolu la may kan waaw. lan laay wut si fii si àddina mooy lan laay wut si man fii si àddina hasard amul le hasard c'est l'ignorance de la cause le hasard n'est que l'ignorance de la cause quand on ne connaît pas la cause on incrimine le hasard may kan lan laa fi wut si question benn mi noonu beneen bi li ma fi wut si lan moo ma koy yombal lan moo ma koy may. nga laaj sa bopp loolu. nga laaj sa bopp loolu. lan moo ma koy may lan moo ma koy may lii ma bëgg je veux être le président de la République du Sénégal par exemple wala je veux être un directeur de société par exemple. mais loolu wan yoon laa jaar ba àgg sax lan moo ma koy may mais faaw ma jàng faaw ma yaru faaw ma sàmm faaw ma bëgg xam-xam faaw may déglu RFI faaw may lire. La lecture, ben, ça développe la maîtrise de l'orthographe. Quand je lis, je photographie les mots. Au besoin de les réécrire, ils sauteront tout seuls. nee naa la chantier bi gën a mag jamono ji ñu toll nii. mooy sa bopp. léegi mooy lan après lan laa fi wut si nan laay def ba am ko. nan laay def ba am ko waaye. yaa ngi ci méditation bi fi mu toll noonu. maa ngi ci méditation. waaw waaye lii ma bëgg. waaw mais lu ma koy xañ. lan moo ma koy xañ. lan laay def ba ñàkk ko. lan mooy li nga xam ni bu ma ko defee wan yoon wi nga xam ni su ma fa jaaree mais li may wut du ma ko am sa xel daf la koy jox parce que quand tu médites tu te dégonfles lorsque tu médites dafa mel ni bal boo peeral xam nga ngelaw la dem. waaye beneen ngelaw lu bees moo ñëwaat gis nga boo méditer ba pare. waaw beneen nit ngay nekk. lan moo ma koy xañ. lan moo ma koy xañ. après loolu nga identifier ko. di ko moytu nag. di ko moytu. foo toll di ko moytu am ñaar yooyu ci sa kanam. may kan lu ma fi wut si lan moo ma koy may lan moo ma koy xañ. te loolu boo ko defee. volant baa ngi noonu docteur di nga am réponse. mais volant baa ngi noonu toog nga ci chaise bi mais volant baa ngi noonu 9h15 may kan lu ma fi wut si li ma fi wut si ak li ma bëgg lu ma koy may 9h mais li ma bëgg ak fa ma bëgg a àgg lan moo ma koy xañ écart ma téye bu baax di daw. mooy tax a àgg fa nga jëm. mooy tax a àgg fa nga jëm te surtout Pastef